ñi xam ko di ko dégg ndax loolu mooy tax ñu mën ko dund dëgg-dëgg ndax kiñ ci kañ di ko ci bàkk du kenn ku du alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni mooy sayyidil mursalina mooy ki nga xam ni mooy buntub yàlla. tey nag xasida gi ñu tiim Cheikh Seydil Hadji Malick moom moo ko bind tuddee ko yaa kaashifat daa'i wal aswa wa adraar yi mufiida ab xuri anwaarin wa asraar yi di ci dóor yàlla. xasida gi buñ la mënee wax lan moo tax Maodo bind ko dañ laan la def ciy dóor yàlla loolu dong la ci def dóor ci yàlla ba yàlla xam ni kii da koy dóor mu yëkkat li mu bëgg jox ko loolu la ci Cheikh Seydil Hadji Malick di def di ci nuyu baax di ci sant alaaji Abdou Aziz Mbaye mi nga xam ni way na ko way wu rëy woowu nga xam ni moom la xale yi di salañ ci fan yëpp wax dëgg yàlla ci min nóori yi jooju dégg nga bu ko defee moom lañ leen ñëw tey bëgg a firil incha allah ci kemtalaayu minutes yi nga xam ne am nañ ko ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp ñuy topp ci TikTok beeg ci Twitter beeg ci Instagram beeg ba ci li nga xam ne mooy seen YouTube bi ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen xam ni ñun yéen rek lan am waaye yéen it ñun rek ngeen am bu ko defee xasida gi taxu koo gudd lool moom lañ bëgg a ñëw def ci suñu kemtalaay kàttan bu ko defee firi wuñ ko ci xam-xam waaye nag dañ koy firi rek ngir bégalante ak yéen li ci jub dañuy xam ni mbaaxu yàlla li ci dëng nag yeneen kàngam yaa ngi ci biir di ñu bàyyi xel bu ñëwee ñoom mën koo jubbanti Maodo mu ni yaa kaashifat daa'i wal aswa wa adraar yi mufiida abxuri anwaarin wa asraar yi Maodo dafa mel dafa am lu ko jot mu bëgg koo tawat yàlla waaye bëgg ko koo tawat direct parce que xam na ni yàlla ku ñuy jaar ci roq la roq bañ koy jaar du benn roq bu dul alayhi salaatu wasalaam waaw yàlla moom boo ko bëggee dóor rek jaar ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax moom rek la am te moom rek la fonk ndaxte wa anta baabullahi ay yumri in atahu min xayrika la yadxulu moo tax nag Maodo ni yaa kaashifa daa'i ey yow mi nga xam ne yaay aji wuññi jàngoro yi wal aswa ak métti di wa adraar yi ak lor yi mufiida ab xuri anwaarin yow mi aji bëbbal géeji leer yow mi nga xam ne yaay aji sotti géeji leer wa asraarin ak géeji secret nga di ko sotti bi lixtiyaarin ci sa coobare nga xam ne yaa koy def te kenn forcé wu la ci kama xatsha ni ke mu la soobee moom yàlla moomu jàll màgg na mu di ko sotti moom géeji leer yooyu ak géeji secret yooyu ilaa ahibatin jëm ci ay soppe mu di ko sotti ci kaw yi soppe yoo xam ne kaana nekk nañ axyaaran di ay tànneef yoo xam ne moo leen tànnal boppam wa axraarin di gor yi set wecc yoo xam ne kenn du leen tuumaal ci dara Maodo ni yaa akramal kurama yaa arhamar ruhama yaa altafal lutafa yaa barda ahraar yi ba léegi rek ci dóor yi mu ni yàlla yaa akramal kurama yow mi nga xam ne yaay gën jaa tedd ci way tedd ñi yàlla gën ta teddante ak kenn waaye waxin la yaa arhamar ruhama yow gën jaa yërëm ci way yërëm ñi yaa altafal lutafa yow gën jaa ñeewant ci way ñeewante ñi yaa barda ahraar yi yow mi nga xam ne yaay sama seddub tàngoor yow mi nga xam ne lu tàng ci man yaa koy seral man laa yu xayyibu abdan jaa a yasaluhu yaa maani an sualin saxra ahraar yi man yow buur ba nga xam ne yaa man la woon mu asaf yaa gi ni man rek yow buur ba nga xam ne laa yu xayyibu du sooyal abdan jaam jaa a boobu dikk na yasaluhu di ko laaj yow mi nga xam ne kenn du la laaj nga xañ ko yaa maani yow aji tere ji an sualin ci jamonoy laaj saxra ahraarin toroxal gor ñi yow mi nga xam ne yaa ni wa amma saa'ila fala tanhar ki leen di laaj bu leen ko gëdd yow mi wax loolu yow laay bëgg a waxal yallaahu yaa rabbana gafaara zallatina yaa hadiyan za dalalin hairan saari mu ni ko yallaahu yow yàlla yaa rabbana yow suñu borom gafaara zallatina yow mi nga xam ne yaay jéggalaa ko nu suñuy tarxiis yi nga xam ne dañ koy tarxiis yow mi ñu koy jéggal yaa haadiyan yow mi nga xam ne yaay aji gindi ji za dalalin boroomug réer yow mi fekk ku wàcc yoon di talang-talangi nga tegaat ko ci siraatul mustaqim hairan kuy aji gëlëm saari kuy aji rañaan ki nga xam ne dafa rañaan ba kenn xamatul fu mu jëm mu ne ko yow mi nga xam ne yaay fekk ku wàcc aw yoon ba xamatul fu mu jëm jaar ci mboy gi nga gindiwaat ko yow yàlla ba tegaat ko ci aw yoon yow yàlla yow moom melokaanoo melokaan yi yow mi nga xam ne kuy yërëmaate yaa ko dàq yërëm yow mi nga xam ne kuy gën a ñeewante yaa ko gën a ñeewante yow ponkal mi melokaanoo melokaan yi yow laa ni inni usibtu bidaa in la tabiba lahu si wallazi kulla yawmin sha'nuhu jaari dóor yi mu ko doon dóor yëpp lii rek la ko bëgg a wax inni naka man Maodo yëgal ni usibtu joteef na ma bidaa in ci jàngoro déggal jooju teggin rek inni naka man usibtu mu tëgg ko li majhulin néew ko yaa ma ko teg de te ku ne xam na ni yàlla mooy tege jàngoro waaye mu ni ko dañ maa teg jàngoro tegeef na ma ko ngir rek orma ji nga xam ne ormal na ko yàlla inni naka man Maodo kat usibtu joteef na ma bidaa in ci jàngoro joo xam ne laa tabiba déet médecin déet docteur la xoo di ko ñel wax naa la docteur olof mi ngi koy wax sulu salañ dégg nga nee na li nga xam ne moom a jot nii amul médecin bu ci man dara parce que jàngoro la joo xam ne fa mu nekk médecin jotiwu fa ba faaw kenn mënu ci dara mu ni siwal lazi ludul ka nga xam ni
kulla yawmin bépp bis de moom sha'nuhu mbiram jaari aji daw la lu dul ki nga xam ni moom bis bu nekk ay mbiram mi ngi daw ndax wa fii kulli yawmin sha'nun dégg nga ki nga xam ne bis bu nekk ay mbiram a ngi daw nee na kooku rek moo man ci sama tawat ji dara dégg nga mu ni waddaa u yaa rabbi adnaani wa adnafani kon nag ajil igasatana yaa xaaliqal baari mu ni waddaa u te jàngoro ji nag yaa rabbi yow sama borom yëgal ni adnaani songong na ma wa adnafani te ràggloo na ma waaw jàngoro ji àgg na ma fu sore de kon nag ajil yàlla na nga gaawee yow yàlla igasatana suñu xetal gi ñu war a xetale bu ko yeexee yaa xaaliqal baari yow mi nga xam ni yaay aji bind mbindeef yi dégg nga Maodo ni inni wa in kuntu aswaabi mudannasatan teewul bi maa i afwika arjo xas la aqzaar yi déglul rek mu ni inni naka man Maodo wa in kuntu am na téere yoo xam ne loolu lañ bind am na téere yoo xam ne dañoo bind wa in kaana ak donte nekk na aswaa bi samay mbalaan mu dan na satan di lu ñu tilimal teewul arjo maa ngi yaakaar rek xas la aqzaar yi raxas samay tilim bi maa i afwika ci sa ndoxum jéggal lu ma tilim ak sama melokaan nu mu raglu teewul fenn rek laa am yaakaar mooy nga yëkkati ma tàbbal ma ci sa géejug njéggal gi ragg ma ca ba ma set génneewaat ma mën a jàkkaarloog mbindeef yi moo tax mu ni ko inni naka man Maodo wa in kaana ak donte nekk na aswaa bi samay mbalaan mu dann sa tandi lu ñu tilimal lool teewul arjo maa ngi yaakaar xas la aqzaar yi raxas samay tilim yi nga xam ne moom laa làmbaayoo ci biir ak ci biti maa ngi koy yaakaar bi maa i afrika ci sa ndoxum njéggal lu tax mu ni ndax wa rahmatullahi kullal xalqi xad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin bari ndax wa rahmatullahi yërmande yàlla qad wasiat ëpp na kullal xalqi bépp mbindeef ndax yow yàlla sa yërmande làmb na mboolem mbindeef yi te du ko tax a jeex yow mën ngaa xëy jéggal mbindeef yëpp te du la wàññi dara kon mbugal mbindeef yëpp it du la yokk dara kon yow mi nga xam ne yaa melokaan woowu yow laa ni nang ma defal li nga xam ne moom laa bëgg ndax wa rahmatullahi yërmande yàlla qad wasiat ëpp na kullal xalqi bépp mbindeef boobu moo xam min fajirin aji kàccoor la ba mel ni miftaax wa mutiin wala muy aji topp zahirin kuy aji dëdd baari yow aji bindi mbindeef moo xam kooku ku dëddu àdduna la wala topp katub yàlla la wala mooy katub yàlla la yërmande yàlla ëpp na mbooleem mbindeef yi law kaana baabuka laa yaati xizu isamin fa maa duita gafuran kulla awzaarin Maodo nee na yàlla law kaana bu fekkoon dafa nekk baabuka sa bunt bii di buntum jéggal laa yaatihi du ko dikkee zu isamin borom bàkkaar bu fekkoon ku am bàkkaar yaakaar na keneen ku dul yow kon yow yàlla fa maa duita deefu la woowee gafuuran ngay jéggalaa kon kulla awzaarin bépp bàkkaar bu fekkoon ku am bàkkaar feneen la yaakaar ñu jéggalee ko fa fu dul yow kon gafuur yi ci alxuraan mën nga koo rocci ba mu set inna allaha kaana gafuuran rahiman yooyu ci alxuraan mën nga koo dindi ba mu set te xam ni kon doonoo gafuur dégg nga moo tax mu ni ko law kaana bu nekkoon baabu ko sa buntu laa yaatihi du ko dikkee zu isamin borom bàkkaar fa maa duita deefu la woowee gafuuran ngay jéggalaa kon kulla awzaarin bépp bàkkaar wax ji nag dafa nuroog wax ju rëy moo tax Maodo bi mu ko waxee dafa toog ba ci yàgg mu yeddaat boppam daan ne man de waxante naag yàlla nag wax ju garaaw waaw moo tax mu ne xaatabtu rabbi xitaaban laa yaliqu bina waaye li am faxfir li abdin min al asaami xayyaari xaatabtu waxante naa rabbi ak sama borom xitaaban ab waxante boo xam ni laa yaliqu dit muy yàlla binaa ci ñun ni ma waxanteeg yàlla warumaa waxanteeg moom waaye yàlla faxfir yàlla na nga jéggal rek li abdin ñeel jaam boo xam ne xayyaarin aji gëlamaakoon la minal asaami ciy bàkkaar jaam bi li ko tax di wax lii mooy lim làmbaayoo ciy bàkkaar moo bari moo ko gëlamloo ba xamatul fu mu war a taxaw waaw Maodo ëpp na loolu waaye nag wàccee boppam la rek dégg nga mu ne ko wa fii kitaabika rabbi inama sadaqaatu rabbi lil fuqara min duni inkaari déggal gii dóor mu ni yàlla wa fii kitaabika nekk na ci sa téere ba rabbi yow sama borom ni innama sadaqaatu rabbi naka saraxi sama borom yi lil fuqara ñeel na way ñàkk min duuni inkaarin ci dul benn wedde yaakaar naa yaa wax ci alxuraan ni innama sadaqaat lil fuqara yi wal masakin ba aya ba jeex du yàlla yaa wax loolu yàlla ne ko waaw maa ko wax de mu ne ko kon nag inni faqirun wa miskinun wa munkasirun maxtaaja gayraka fii taysiri awtaari yaa wax ni daal sarax yeeg li nga xam ne moom mooy hadiye yi nañ ko jox ñi ko aajowo inni naka man Maodo maa ngi nii faqirun ku ñàkk la te it wa miskinun ko aajowoo la wa munkasirun ku damm laa ku mënalul boppam dara laa te it maxtaaja déet may aajowoo gayraka ku dul yow fii taysiri awtaarin ci jàppandal samay aajo man nag samay aajo li muy bari fenn rek laa yaakaar ne su ma fa taxawee fëgg buñ ma wuyoo aajo ja faju te mooy sa bunt kon nag fëgg naa sa bunt dégg nga anta waliya fii dunya wa darratiha tawaffani musliman fii rëhti abraari mu ni anta yow yàlla waliya yaay aji méngoo sama fi dunya ci àdduna wa darratiha ak wujjam àdduna yaa ma fi amee dama ni àllaaxira yaa ma fa amee yow laa fay yaakaar kon nag tawaffani yàlla nag ma faat fekk musliman may jullit fekk musliman may aji wamatu waaye nag fii rëhti abraarin bokk ci kuréelu
way baax ñi ba bis boo may dee nga may dekkalaat ci sa kanam yàlla naa dekki ànd ak kuréelu gaa yi baax ya habli ilahi ya rabbi tawbatan kamulat wastur xataa yaaya rabbi ay astaari Maodo ni xëpp yàlla na nga may yow yàlla lii ñel ma ilahi yow sama borom rabbi yow sama borom yàlla na nga ma may tawbatan njéggal kamulat goo xam ne mat na sëkk du bàyyi benn roq te it wastur yàlla na nga suturaal xataa yaaya samay ñaawteef rabbi yow sama borom nga def ko nag ay astaarin gu mu ci suturaal waaw bu dara feeñ sama lépp nag ma ko nëbbal bu kenn xam ma ni ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy bind sax kii di bind lu baax kii di bind lu bon ñooñee buñ xam ci samay ayub dara dégg nga wa sabra an shahawati nafsi summa ala masaiba rabbana fi daari wa sabra yàlla nag ma may ak muñ an shahawati nafsi walif bànneexu bakkan yi bakkan mi nga xam ne moo sonal ñëpp mooy dugal nit ci lu ne bakkan moomee yàlla nag ma may ak muñ koo xam ne danaa ko mën a muñee bànneex yooyu nga xam ne ci lay fakkastalee nit su ma topp yàlla nag ma muñ yàlla nag ma may ak muñ ala masaiba ci musiba yi rabbana yow suñu borom fii haasihi daari ci gile kër xam naa ni kër gi kërug musiba la kërug mettit la kërug ay benke ñenke la waaye benke ñenke yooyu li ñuy doy waar yàlla nag ma may xol bu dëgër boo xam dinaa ko mën a muñee benke ñenke yooyu wa sabra fii niamin lam uxsi iddataha wa sukra ya rabbi ayaani ka ihsaari mu ni wa sabra yàlla nag ma may ak muñit fii niamin ci xéewal yi nga may yàlla nag ma jox xol bu mën a muñ ba ma mën la kaa sante xéewal yoo xam ne lam ux si déet may takk iddataha seenug lim li nga ma may ci xéewal bari na bari goo xam ne mënuma koo takk la ko dalee ca loxo ya bakkan ba noyyu ga nekk gi ma nekk di nit nekk gi ma nekk di taalibe cheikh nekk gi ma nekk di jullit yooyu yëpp ay xéewal la yoo xam ne mënuma leen a takk waaye xéewal yooyee nag yàlla nag ma may xol boo nga xam ne dina mën a reconnaître loolu ba ma mën la cee sant ndax wa sukuru sant gi yaa rabbi yow sama borom yaa nii lottu na ma de lottu naa lool ci sant xéewal yi ka ihsaar yi ni ke ma lottee ci takk xéewal yi ni ma lottee ba mënumaa takk xéewal yi nuñ toll noonu laa lottee ci mën a sant xéewal yooyu ndax walaysa birruka maxsuusan bi man xasunat xaalaatuhu zamtinaanin xasda abraari nee na walaysa birruka déet sag mbaax yow yàlla maxsuusan muy lu ñu jagleel rek bi man ci ka nga xam ne xasunat rafet na xaalaatuhu mbiram yow yàlla nekk loo fi gaa yu baax yi rek dégg nga zamtinaanin ngay boroom ak tere wu xasda abraarin jublu way baax ñi nga nekkal fi ñu baax ñi rek bàyyi ñu bon ñi déedéet yow da nga fay nekkal ñu baax ñi nekkal fi ñu bon ñi yow yaay ki nga xam ne yow lañ yaakaar ci biir yaakaar la ci biti ma ne ki tarxee sax yow la yaakaar moo tax mu ni ko walay sa biru ko déet sax mbaax maxsuusan muy lu ñu jagleel bi man ci ka nga xam ne xasunat rafet na xaalaatuhu ay mbiram wala bi man ca ña nga xam ne xasunat rafet na xaalaatuhu seeni mbir zamti naa nin ngay boroom ak terewu xas da abraarin ngir jubluk way baax ñi wala takil nii ila amaarati iwajan wala shikayata asqaami li axyaari nee na yàlla wala takkil nii bu ma wakkil bu ma bàyyil bu ma seetaan rek ilaa amaarati jëm ci bakkan bi nga xam ne digalaa kon lu ñaaw la bu ma seetaan ak sama bakkan bi nga xam ne lu bon rek la may digal iwajan ngir jeng gi mu jeng wala shikayata asqaami du jaageen tawatuk sama jàngoro li axyaari di jëm ci ñeneen bu ma seetaan tamit may am jàngoro wala may aajo war la koo mën a tawat yow yàlla nga di ma seetaan bañ maa tënk ba may dem di ko tawat ñeneen ndax fii kat koo fi yaakaar yàlla rek la yaakaar kon nag man bu ma bàyyee may yaakaar ñeneen ku dul yow dégg nga moo tax mu ni wala takkil nii bu ma wakkil illaa amaarati jëm ci sama bakkan bii digalaa kon lu ñaaw ay wajan ngir jeng gi mu jeng wala shikaayata asqaam yi du jaageen tawatuk sama jàngoro li axyaar yi jëm ci ñeneen ñi inni ataytuka bil adnaasi multabisan wala yudannisu bahral afwi ak daar yi xam naa ne sax man Maodo li ma def kenn mënu koo lijjanti ndax inni naka man Maodo ataytuka dikkal naa la bil adnaasi ci ay tilim multabisan yi di way lëntal li ma ñàngal ci àdduna li ma ayubal ci àdduna li ma lëjal ci àdduna dafa bari kenn mënu koo lijjanti waaye nag wala yudannisu du tilimal de bahral afwi sa géejug njégal ak daar yi samay naxit waaw man li ma def nii li muy bari boo ma nee coppet sànni ma ci sa géejug njégal gi dinaa ca sangu ba set wecc te géej ga dara du ca tilim ndax xam naa ne sa géej googu ëpp na lu ne ndax wa rahmatullahi kullal xalq qad wasiat jële mu waxoon moo tax mu ni inni naka man Maodo ataytuka dikkal naa la bil adnaas ci tilim multabisan yu di way lënt yoo xam ne kenn mënu koo lijjanti waaye nag walaa yu dannis du tilimal de baxaral afwi sa géejug njégal ak daar yi samay nax law lam takun rahmatur rahmani qad sabiqat kon la mittu fii haybatin fii tiixi axtaar yi Maodo nee na law lam takkun bu nekkul woon rahmatur rahmaani yërmande yàlla xat sabaqat di jiitu ci man wala di jiitu ci ñun kon de man la mittu danaa dee min haybatin ngir ragal min haybatin ngir tëy fii tiixi axtaar yi nee na ci mandi ngi njàqare yi nee na man àll yi njàqare yi àlli njàqare yi nga xam ne ci laa dugg gëlëm fi bu du woon yërmande yàlla kon de dinaa ca des waaye nag yàlla moom yërmandeem attan na lu ne kon nag xettali ma ci fi nga xam ni fa laa nekk moo tax mun law lam tàkkun bu nekkul woon rahmatur rahmaani yërmande yàlla xat sabaxati jiitu ci man kon la mittu danaa dee min haybatin ngir ragal min haybatin ngir tëy fii tiixi axtaar yi ci mandi ngi
danger yi dégg nga yaa wayxa nafsiya law wayxun yunaqizuni yawma ulaaqi zunuban misla ahjaari nee na yaa wayxa nafsiya woo naa toska rek sama bakkan bi laa ilaha illa yaa wayxa nafsi woo naa toska rek sama bakkan law wayxun bu fekkoon baatu toskare sax yunqizuni dana ma xettali bu fekkoon sama bakkan bi bu ma nee ko wayxa sax dana ko jëriñ dara kon ma ne ko wayxa nafsi yow ma ulaaqi bis ba may dajeeg zunuban samay bàkkaar mis la ahjaari mu toll ne ay doj bis ba may jàkkaarloog samay bàkkaar ñu jalal ma ko mu toll ne ay montagne nee na bis boobaa daal bu fekkoon baatu wayxu dana ma fa jëriñ dara ma ne wayxa nafsi dégg nga yaa wayxa nafsi woo naa toska rek sama bakkan la wayxun bu fekkoon ni baatu wayxu yunqizuni dana ma xettali ca bis boobee yow ma ulaaqi bis ba may dajeeg zunuban samay bàkkaar mis la ahjaari ñu toll ne ay doj in qulta yaa ayyuhal insaanu aatibana fa maa ujibuka zaaka al yawma yaa aari nee na in qulta ndem wax nga yow yàlla ni yaa ayyuhal insaan ey yow doomu aadama ci bis boobee aatibana mbir moom ngay aji yedduñu naan ñu lii ngeen nekkee lu leen ko yóbbee woon man fa maa ujibu ko du ma la wuyu de zaakal yow ma ci boobale bis yaa aari woo naa sama gàcc Maodo nee na man li ma def dafa mel ne dama koo làmbaayoo di ko làmbaayoo ba yeyootuma sax yàlla di woo nit naan ko al insaan may bokk ci insaan dafa mel ne man daal yeyootuma sax di bokk ci al insaan moo tax bu ëllëgee bu yomal xiyaamee bu yàlla ne yaa ayyuhal insaan man bokkuma ci ndax yaakaar naa li ma def yàlla lépp yeyootuma sax ñu may wooye al insaan dégg nga moo tax mu ni in xulta boo waxee yow yàlla ni yaa ayyuhal insaan ey yow doomu aadama aatibana ngay aji yedduñu man fa maa ujibu ko duma la wuyu zaakal yow ma ca boobal bis ay waay yaa aari woo naa sama gàcc maa ngi yëm lii waay dégg nga fastur hunaka kama fi maaibana yallaahu ya rabbana zahzihni anin naari Maodo ni fastur yàlla na nga suturaal yow yàlla hunaaka ci fii ci àdduna bi kama nekk nga ñu suturaalee wala boog fastur yàlla na nga ñu suturaal hunaaka foofee ca àllaaxira kama nekk nga ñu suturaalee fii ci àdduna bii nga suturaal fi maayibana suñuy ayub nee na nit ñuy suturaalee ci àdduna bi kenn xamul suñuy ayub àllaaxira buñ fa demee lépp luñ fa defoon lu ñàng yàlla na ko yàlla na nga ñu ko nëbbal ba bu ci kenn teg bët waaw fastur yàlla na nga ñu suturaal hunaaka ca foofee ca àllaaxira kama nekk nga ñu suturaale woon fii ci àdduna bii maayibana suñuy ayub yàllaahu yow yàlla yaa rabbi yow sama borom zahzih ni yàlla nag ma sori lool ani naari wulif safara yàlla bu ma gis safara yàlla bu ma dégg riirum safara man rek mu ni wa walidayya wa asyaaqi wa shiatina ahibati wa zawil islami ya baari wa walidayya ak samay waajur wa asyaaqi ak samay sëriñ wa shiatina ak suñu kuréel ahibati ak samay soppe wa zawil islami laa wax ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo tënku ci lislaam yaa baari yow mi nga xam ne yaa aji bind mbindeef yi yow mi nga xam ne yaa bind mbindeef yi mbooleem koo xam ne aju na ci man ak anam gu mu ca mën a ajoo yàlla na nga ko jéggal gu landi jéggal goo xam ne dootoo ko topp dara xasida gaa ngay jeex nag aska salaatin wa taslimin ala qamarin min nuurihi naylu ma nil na min anwaari Abdou Aziz Mbaye maa ngi lay nuyu ci bayit bi di ci ziar mbooleem soppee Abdou Aziz Mbaye way na xasida gi way woo nga xam ne yéeme na loolu tàmbali na ko ca bopp ba fii ma agseeg moom maa ngi ko ciy gërëm bu baax a baax Maodo mu ni aska salaatin gën jaa selli salaatu yi sama borom wa taslimin ak gën jaa selli musali sama borom salaatu ak salaam boo xam dafay sell lool ala xamarin yàlla na nekk ca weer wa weer yu mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam weer wa nga xam ne min nuurihi tukkee na ci leeram nay lu ma amuk la nga xam ne nil naa am nañ ko min nan waarin ci ay leer nee na ki nga xam ne lu ñu am ci ay leer ci barkeem lañ ko amee nee na kooku laa wax salaatu ak salaam bu sama borom yàlla bu mu dañ di sotteeku ci raw doom ba guddi ak bëccëg suba ak ngoon moom rek mu ni déedéet wal aali wa sahbi aqmaaril ufaati wa man sabiluhum salaku rabbi min abraari nee na wal aali ak i ñoñam wa sahbi ak àndandoom yi nga xam ne ñoom la àndaloon ba tey mu réussir li nga xam ne moom la réussir ñooñ ñooy ñan mu ni aqmaaril ufaati ñi nga xam ne ñooy weeru way xaaraan ñi nga xam ne kuy xaaraan rek ci ñoom ngay jublu wa man ak ña nga xam ni salaku suubu nañ sabiluhum seen yoon ak mboolem ku suubu yoon woowu nga xam ne moom la yonent bi jaaroon bàyyee fi saxaaba yi ñu jaar ca saxaaba yi jóge fi ñi leen topp ba ilaa yawmi diin rabbi yow sama borom mi nabraar yi ci way baax ñi nee na yoon woowu nga xam ne moom la yonente bi fentoon jóge fi bàyyee ko fi saxaaba yi jóge fi bàyyee ko fi mbooleem li nga xam ne moom mooy nit ñu baax ñi nee na yoon woowee képp ku ca soobu salaatu ak salaam bii ma wax yàlla na la lambaale kon nag xasida gi noonu la toll ñuy ñaan yàlla mu nangul ñu ko defal ñu li nga xam ne moom mooy dégg da jéggal ñu ci li nga xam ne moom mooy njuumte yi xëy na rafaa nañ loo xam ne dañ ko waroon a nasab wala ñu nasab loo xam ne dañ ko waroon a rafaa waaye yooyu yëpp mat a dégg doomu aadama la ak tamit xam-xam bu néew ndax tamit dayo bi àggagul fu ñu war a tiimee mbind mu toll ne mbindum Seydil Hadji Malick di ci jéemantu waaye cofeel mën na lu ne sopp leen ñoom mag ñi rek
doy na lu ne ndax nag inda zikri saalihiina tatanazzalu rahmat loolu rek moo ñu ci poussé ndax mag ñi dañoo bëgg li ñuy bind ñu xam ko bu ko defee bu ko waykat yi dee way déggkat yi di ko dégg di xam la muy wax mu daal di neex lool ñi ci ziyaare ñëpp di ci ziyaar mbooleem ko xam ne yaa ngi tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ci nuyu sama waay ja bu baax a baax oustaz Omar Ndoye maa ngi lay ziyaara bu baax a baax ci xasida ki di ci ziyaar ki nga xam ni moom mooy Abdou Aziz Ndiaye al amin maa ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax di ziyaare mbooleem koo xam ne daal yaa ngi safoo télévision tàkko ci fi di ci topp lii nga xam ne moom mooy mbind mi kon nag noonu rek lay tollu képp ko nga xam ne daal yaa ngi ñuy bàyyi xel rek ñu ngi lay bàyyi xel TikTok beeg yëpp ñu ngi leen di ziyaare commentaire yëpp ñu ngi koy gis waaye yàlla na yàlla taxawu leen ci zahir yàlla taxawu leen ci baatin may leen dégg ak topp bu ko defee nii rek lay demee nag ci jeudi bu nekk dina saba yàlla di ngeen am li nga xam ne moom mooy xasida yi incha allah bu soobee yàlla kon nag seen émission dars baa ngoog wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu